بسم الله الرحمن الرحيم.
What?
Bye.
Boa.
التكبير بعد الصوت Hello.
Thank you.
Thank you.
أي سلطة؟ Thank you.
Thank you.
Thank you.
الذين قالوا عن الله
أنا
حدد يقول لي دي تاك بي ان ان في ماراثون يا رب يا رب الله يرحمه يقول له مامي بدو بي بنا بدو بي بنا دارنا دم قرانجي ينجب دم يرنا دي بو دي بو اسمي بي مولي تبي دارك ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل أنا أقول لك بقولك إن لعب، ما نسيت أحد من بعدي. أنا أقول لك أنا أقول لك
I'm
tabax nga société parce que jigen mom moy euleuk jigen mom mo meuna defar gonek euleuk kon gonek gog boko defare dès le début kon bu euleugé meun nga am société société bu baax di ñew ci alcorane bi nga xamné ni mom lañ fi jang bob ba légui wa idha quri'a alquran fastami'u lahu bu ñuy jang alcorane da ngeen ko tewlu la lakum turhamun ngir lan ngir ñu yeeram leen parce que al jamaatu rahma mbolo bo gis rek yiw la kon yiw bo nonu dajé lañu fi taw nak muy alquran ndax de ahlul quran hum ahlullah wa keur alquran ñom ñoy wa keur yalla kon yow mi nga xamne da nga jël sa doom jox ko alquran amelne perdoko de wallahi perdoko parce que euleuk bu kérok yowmal qiyama wajur bu nek dinañ ko laaj ana naka nga samé won sa njabot parce que kenn ku nek samu la ta samu bu nek dinañ ko laaj naka nga samé won sa njabot lolou da ngay jël ngay ne kilifa gi comme tay président samu la ci rewom waye tamit imam bi sam la ci jakam chef de quartier bi sam la ci quartier waye kilifa gi tamit sam la ci bir kërëm waye ñun tamit kenn ku nekk sam la ci fimu représenter oustaz bi sam la ci fimu taxaw kon tay ji ni yow mi nga xamné ni yow yaay jor ay xalé yow yaay jàngalé kon nga xamne responsable bu reey bu mom nga yor ci kanamu borom bi ndax te bu kérok yowmal qiyama li ñuy wax ne la tazulu qadma abdin yowmal qiyama ken du rombu ci kanamu borom bi subhanahu wa ta'ala lulul lañ ka laaj ñenti laaj an umrihi fima afna wa an sababihi fima abla wa an malihi min ayna kasabahu wa fima anfaqahu وعن علمه ماذا عمل به عن عمره فيما افنى موم موي ليغا خامنني داوم ولا تي ازام تي لان لاكو باسي واي وان شبابي زنسام تي لان لاكو جوخي دا خام دا فا امون كاتان ريك دي جو دور نيت ني ولا دا خام دا فا امون دولي ريك دي تي نيوال نيت ني لولو نونو بو كيروك يوم القيامه دي نان كا تاج yow sa doole boobu noonu ñu la joxoon nga nekk ndaw waroon cee mën a jaamu sa borom waaye nga dem def ko ci leneen loo xam ne ni maasallah yàlla nañ si yàlla musal wa an sababi fi ma abla wa an malihi min ayna kasabahu wa fi ma anfaqahu ndaxam alal gi nga yoroon nan nga def ba am ko waaye ginnaaw bi nga amee fan nga ko dugal
muy ñew ñu ñew ci bi nga xamne ni mom moñu ëppal solo wala mom moy bi mu jibi mom moy wa an ilmihi ma za amila bi a gis ñu ñew mom moy xam xam bi nga xamne ni mom la yor lan la ci jëfé nda xam da cey ñewoon pour nax di doomu adama yi wala da cey ñewoon ngir genné ci nit ñi ñu dem ci lu baax yalla ñu yalla defal lool wa salaamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi jéggal bu baaxa baaxa baax ci guddal bi lu ci jog ci yalla la lu ci leng ci suñu madadi la cheikh wax na fi denk na parents yi timit ci walu selal ngir yalla mo yobé sa dom jangi na nek ngir yalla bu mu nek rek dom bi na ma na tekkul ko ak mom ma meuna noppulu dedet mu nit ki lepp lo yene wala lepp lo def danak lool ngay am ci sey jëf bude sa dom nang ko bëgg yob alquran rek pour yow nga mëna noppulu ci ay bruit ak yu mel non loolu nga ci am mais bude selal nga ci sa yene dang ci am li nga xamanteni moy yalla subhanahu wa ta'ala ki representer timit jakko alwar fi nga xamanteni fofu la xalé yi di jangé dafa ni wax deug yalla gis nañ ci changement ci xalé yi nga xamanteni ño nek ci koñ bobu ci walu xam xam ci walu ay jikko ak yu bëré yo xamanteni sen xalé yi avant lolu nekul won ci ñom wax deug yalla mu ngi ñaanal bu baax ki nga xamanteni moy oustaz sar ma sha Allah xamna waxtu bi mu ngi dem motax ñu bëggoon rek teunk kuy jël kaddu timit mu dal de teunk rek insha Allah legui dañu ñëwaat ci xalé yi bala ñi kay jéxalé ak ben sketch insha Allah cheikh oumar sow fogna mo doon tari Cheikh Oumar Sow do ñëwaat ni wax ci ben tombe modi ki nga xamne ki mo waral lepp moy pa balé ki nga xamne ki moy pa balé nga xamne mo sos li yépp mo waral li yépp yépp fondement bi yépp mom la yan naka yalla yërem yan yalla saral ya xam yërem ci neew yërem bëpp ci yalla ni ñaan ci yalla yan na yalla may fekké waat ci defaat ci jamm ak salam fa balé nak li ñuy wax ci mom du jeex bu ni ko lay wax tay ba suba du jeex ndax leen ko xamal balé na lim fi def balé na fa balé lim leen ko mëna waxé référence la kon yan na yalla taas ci barkéem li mu fi saxal tay ni ñaan ci yalla yan na gudd bu mu gatt yan na yalla may nukay tal ak bu ne di ko def di jaay rasul ndax fa balé mom ma sha Allah mom moy ki jangal suni dom mom mo len jangal qur'an al azim mom mo len xamal li yalla wax jangal len metti tamit ci bir daram bobule ndax daram bobule ma sha Allah tuti wul suni dom fa lañu jangé fa lañu jangé qur'an fa lañu jangé metti jangal len diine jangal len ñu julle jangal len ñu jaamo yalla te xébunu ko ma sha Allah pa balé yam naka yalla yeeram def na fi li nga xamanteni ñun du amunu payam ba balé bu mu nekké ci bir alwar di jangalé mu sunu fay sunu deureum ci sunu doom te daf leen di jangal diiné di leen xamal li yalla wax di leen jaarale yoon man de man ma nekk kenn ci ñooñ man de amna ci lu mu nga xamanteni bu def nako ci sama doom dina dé te duma ko fat may ñaan ci yalla yan nay ndawalu aljanna ci shaahir rasul ndax fa balé di geyna fi liggéey jo xamné royu kay la balé diiné rek la jangal suñu doom ak l'islam ñu delu waat nak ci ñi nga xamanteni fa balé mom mo sabab lepp ak ñi fi ñew ci ginaaw ma sha Allah ni jangal tamit suñu doom nak naka sar ak tierna saw ñu taxaw taxway bu rafet ci bil arwar bi le suñu doom taxwalo tu suñu doom tambam balawnu ñi ngi jang qur'an al azim ñi ngi xam li yalla wax ci ci gëna tuuj day tok di teri te mu sunu ko won am mu sunu ko am ni sant yalla lool ci sant yalla lool di le ñaanal yalla gudd fan ak wër li ne man ren man tewel lu ko ëpp kumul kumba gay Ayo, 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 ayo,
ya non la bi ay ma gal waye mom salam arsel bata tambet modou modou blé modou lutti no la ko nakku jamdé jamdé ina ngam sam ngé sam bakaro manane mo pente tadi jibinaabe mum ni ene bonne needi e jibinaabe mum e dum non ko erangu tan mo ganda hoore ma sukaabe ene noddo sukaabe kom menni e ruttaade e needi donc dum wondo et e be jangin sukaabe e artide e needi gedi kon sketch bi ci walla yar lay wax xale yo xamanteni dox rek duñu tok ci kër gi duñu jang waye timit andando yu bon lañu andal waaw donc loolu lañ doon jouer fi ñun timit parents yi ñu bayyi ci xel lool bayyi xel ci éducation xalé yi ci seen yar ala kulli hal loolu lañu indi won diko fatelante ak seen ay mbokki xalé yi ñu bayyi ci xel lool inshallah kon mbokki daanaka mbiri li mo mujjoon ci liñu préparé won di gëreem ñëpp commencé ci parents yi nga xamanteni ñom ñoo dajalé sen ay moyens ba li mëna am waye tamit di gëreem képp ko xamanteni tay ñoo nga fi nga téw bayyi say soxla yépp ngir féké ci conférence bi ak képp ko xamanteni dimbalé nga ñu ci lu jégué ak lu soré kon di ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla len yalla fay yiw yalla may ñu timit ñu def ko ay at yu bare fekk dañuy gëna di avancer waaw parce que boy def yu melni day ñaan da ngay ñaan mo gëna avancer ngay am sax ñu mokal alquran fekk dañuy def concours jang alquran
waaw xam nga yu mel ni parents bu nek dafay bëgg doomam jang mais lu gën moy bu démé ba ci kanam nga xamanteni concours lay nek xalé yi ci sen biir donc lool day tax xalé yi gëna jang kon nak di wo parents timit gëna taxaw ci daara yi gëna jappalé daara yi ba jappalé timit sëriñ daara yi ala kulli hal kon inshallah waxtu julli jotna man nañ def pause nit ñi budi budé julli ñu julli buñu paré amna ay neexal yi ñuy jox suñu ay doom xalé yi fi nek inshallah ñi mëna inshallah tekkaliko inshallah محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كما أحسنت خلقنا فأحسن أخلاقنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين يا رب العالمين إن شاء الله.